sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi ñu ngi del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee al anis fi ayaami ramadan fas yéene ànd ak yéen ci bisi weeru koor yi ñaan yàlla mu nangul ñu sunuy koor nangul leen nangul mboolem jullit te ñu woor ko ci bismillah, tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te luñ ci def yàlla nangu ko ci lu baax, luñ ci juum yàlla jéggal ñu ngi waat ak yéen ci madamin التربية الاجتماعية في السنة النبوية من خلال كتاب الأدب المفرد للإمام البخاري لفضيلة الدكتور علي Guèye حفظه الله ورعاه. bokk na ci tomb yi nga xam ne ñu ngi ci woon te mooy diggante waajur ak doomam, mooy relation bi nga xam ne lislaam daf koy suuxatlu ci diggante waajur bi jëm ci ay doomam. ñu ngi woon ci beeweesu bëgg ñeewante gi waajur bi war a def ci doomam ngir doom ji màgg psychologiquement mu mën a nekk nit, waaye mu mën a doon koo xamante ne dina mën a dund ci àdduna te du am benn pakk bu ko fakkastal. bi ñu ñëwaat tey mooy al adlu bayna al awlaad. bokk na ci relation yi nga xam ne nit ki war na ko suuxat diggam ak njaboot gi ko yàlla seet jox rawatina ay doomam, mooy maandu ci diggante doom yi nga xam ni ñoom la yàlla subhanahu wa taala jox seen relation ak say doom na tegu ci maandu, na tegu ci tolloo la ci seen diggante. waxuñu rek ci jox waaye ci al atfu, maanaam ci bëggeel googu ñu doon wax ci émission bee weesu. maanaam bu kenn ci ñoom yëg ni sama baay kii la gën a bëgg, donte léeg-léeg mu am, waaye ne ko nit ki nëbbu kemug lu mu man, parce que bu kenn ki wala bu ñenn yégee ni diw lañ gën a bëgg rek loolu ay frustration lay jur ci ñoom. gis ngeen alquranu karim am na lenn lu ñu nettali ci biir ci diggante Yuusuf ak mbokkam ya. lañ doon wax mooy la Yuusuf wala qaalu la Yuusuf wa axuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. lu mu ca teg mooy uqtulu Yuusufa aw itrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin. maanaam Yuusuf la sunu baay gën a bëgg, Yuusufa la sunu baay gën a bëgg, Yuusufa ak mbokkam la sunu baay gën a bëgg. lu mu leen jural mooy ray leen Yuusuf. gis nga loolu lay jur. war tax lislaam bëgg bis bu nekk nit ki bu ko yàlla mayee njaboot bu limu rek mu fexe ba ci joxe, ci jëflante mu yemale leen ñoom ñëpp ñu mën a màgg ci bëggante, ci cofeel guy dox ñoom ci seen biir. sori li nga xam ne moom moo di ak noonu ak bañante ak dogoo ak kiñaanante ak xëccoo goo xamante ni xëccoo gu tar la. parce que ñun dañu yor ci suñu aada yi léeg-léeg loo xam ni du noonu, maanaam lu ñu tudde doomu baay. ñu bari dañ jàpp ne doomu baay li war a dox seen diggante mooy tanafus mooy sa baay doomu baay am na nangam na nga am nangam ak mbañeel wala déedéet. loolu waajur war na ko teel a xeex ci biir njabootam ba nit ki sax ki mu bokkal baay képp gënal ko sax ki mu bokkal ndey ak baay. loolu nag waajur moo koy suuxat ci doom ci ay doomam. loolu maanaam waajur moo koy suuxat ci buy joxe, ci buy séddoo ak buy séddale, moo xam lu muy séddale lu mën a doon. ndax gone dafa am sensibilité boo xam ne lu sensible xale, te it dafa am nag yeewu goo xam ni maanaam dafa muus. xale du fàtte saa yi soo xam ne jeng nañ wëlef ci moom rek wala ñu jël keneen teg ko ci kawam rek loolu daf koy tas jiil, daf koy enregistré te du ko fàtte. maanaam lépp loo xam ne moom jàpp na ni daf ko moom ñu jël ko jox ko keneen, wala lu mu jàpp ne lii daf cee bokk ñu beddi ko, wala lu mu jàpp ne lii da ko waroon a bokk ak diw ñu jox ko bàyyi diw rek, loolu xel mi enregistré na ko te du ko fàtte. te yàgg-yàgg dina mus a avancé wu ci loolu, dina mus a fayu. même bu amul carte nag fayu ko sax dina jeexintal ci moom nafsiyan, psychologiquement dina jeexintal ci moom ba mun naa gàkkal lu baree bari ci li nga xam ne moom moo di dundam. kon nit ki mooy tundiku di bëgg kii di beddi kële, ndax loolu xale yi dañ koy xam, maanaam xale yi dañ koy xam te loolu lu ñuy gën di jëm mag muy gën a nag di reflété wu muy gën di feeñ seen diggante. nga gis ñi nga xam ne ñoo jàpp dañ leen a beddi ñu jël ak noonoo goo xam ni dañ koy maanaam jëmale li nga xamante ne moom moo di ci ñeneen ñi nga xam ni dañ leen a tegoon ci seen kaw. kon nit ki amul benn réussite boo xam dina ko am ci yar ay doomam lu ëpp xale yëpp nga yemale leen. xale yëpp nga yemale leen d'accord léeg-léeg nga gis
koo xam ne dafay am sentiment kii sama yaay laa ko tudde masalan kii sama baay laa ko tudde d'accord loolu na yem rek nii ci wax mais bu mu àgg ci jëflante goo xam ni dina dem ba ñeneen ñi yëg ni kii kat moom la ñu tudde sama papa nee na yaayam la ko tudde kon lu mu bëgg rek day am d'accord léeg-léeg loolu dina gaar nit ci bëgg gi mu bëgg yaayam wala bëgg gi mu bëgg baayam dina tax ku mu ko tudde rek loolu mun naa dem ba tax yóbbe ko sax ci mu def léeg-léeg loo xam ne du yoon mais nag la muy yàq ëllëg mooy doon loo xam ne lu baree bari la loolu tax sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xirtal nit ki ci bëgg mu maandu am équilibre ci diggante ay doomam am équilibré wu ci diggante ay doomam al adl mooy équilibré wu nekk ci juste milieu doo ëppal ci kii mais doo gotti ci doo wan ki ginnaaw ñëw na ci xadisu Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu nee na baayam daf koo yóbbu bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu ngi ko gàddu nii booba xale la mu ni ko yonent bi damaa ñëw pour seede loola ni sama doom ji may naa ko nangam ak nangam yonent bi ne ko ndax sa doom ñëpp nga ko may mu ne ko déedéet yonent bi ne ko fa ashhid ghayri seede lool keneen yonent bi laaj ko ni ko ayasurruka alaysa yasurruka an yakunu fil birri sawa xanaa bëggoo ëllëg ñoom ñëpp ñu yem ci bu ñuy rafetal jëme ci yow mu ne aha kay yonent bi ne ko fala idan mu ne ko kon man duma seede loolu yonent bi kon nga xam ni dafa delloo radd révisé catégoriquement li nga xam ne moom mooy seedeloo bi ñu ko bëgg a seedeloo loolu tekkiwul ni daf ko wax ni ko demal nga wuti keneen de da koo may ndigal de déedéet loolu aw xeetu jàjji la ndax ko toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo la nee demal nga jëli nga seeti keneen jàjji na la waaye doo am keneen sax maanaam fan ngay jële keneen ci kan ngay mën a dem ni ko man kat yonent bi daf ma doon seedeloo dama ko doon seedeloo nangam nanguwu koo seede kaay seedeel ma ko loolu kenn ñi mu ko c'est-à-dire kon wax jim ko wax di ko seedelool keneen bi maanaam mooy loolu tahdiid la daf koo jàjji xam na ni ko li nga def maanaam teguwul ci aw yoon li nga def maanaam jeng la li ngay def du lu jub ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nangu mukk di seede lu mel noonu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nangu di bàyyi li nga xamante ne moo di ak lu baax di te du ko seede moo tax ci beneen tamaamul xadiis bi li ko mottali mooy i'dilu bayna awlaadikum fattaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum ragal leen yàlla te ngeen maandu seen diggante seen doom Ibnu Qudaama al-Maqdisi dafa wax ni yëkkati ñenn ci ay njaboot ci kaw ña ca des yurisu al adawata wal bagda wa qati'ati rahim nee na loolu dafay indi ci diggante njaboot gi ak noono ak bañante ak daggu mbokk maanaam bari na tey ay mbokk yoo xam ne du ñu tuddante du ñu laalante te ñoo bokk genn gaño wala ñu bokk meen fekk na du ci ñoom mais ci waajur wu leen yar la moom moo doon inxiyaaz ci ñenn ñi anil axar maanaam wan ñi ginnaaw di dimbali nii lu demee noonu wala bëgg kii lu ëpp li ma bëgg ka ca des maanaam loolu nekkul lu baax te loolu it mooy dem ba jur sax nit maanaam dem ba dootul am raxba dootul am bëgg ci waajuram ba su màggee sax mu koy dënge di ko ñaawe fekk dënge ga ak ñaawe gi yëpp mu ngi jóge ci li nga xam ne moo di baayam ci boppam bokk na ci yi nga xam dana ci manifesté wu maanaam yëkkati yenn doom yi ca ña ca des bokk na ci yooyu mooy xubbul abnaa'i wa karahiyatul banaat maanaam bëgg ay doom yu góor xaw a soobental ay doom yu jigéen lépp loo xam ne lu baax la nga jox ko xale yu góor yi lépp loo xam ne colka la moom ngay jëndal sol lekk gu baax nga jox leen soo jënd ay kado ñoom ngay jëndal booy may ñoom ngay may wax ju neex kalima tayiba boo leen dee fawee ñooñu nga koy def maanaam bu dee xale yu bu dee jigéen nag nga bëgg koo minimiser xeeb ko ñàkkal ko solo la chaque loolu jawru la xayfu la ñàkk jaar ci aw yoon la ceddo la ak jaahiliya la ndax ceddo yi ñoom ñoo jàppoon ni doom ju jigéen amul solo doom ju jigéen amul njëriñ maa hiya bi ni'mal walad
birruha sariqatun wa nasruha albuka. amul njariñ bu la dimbalee sàcc sa alal la, bu lay dimbalee bu la dee baaxee sàcc sa alal la, bu lay dimbali jooy la. loolu jawru la, injustice la. nit ku ko doon def baye boo nga teg ko ci suuf. bi bokk na ci yooyu mooy maanaam jeng ci ñenn ci ay soxna. parce que bari na ku jeng jëm ci soxna rek lu dul ne da ngay jeng jëm ci ay doomam. bari na koo xamante ni wan na ginnaaw ay doomam fekk seen yaay la njëkk a wan ginnaaw. moo tax képp koo xamante ni yàlla may na la lu ëpp ñaari soxna wala lu ëpp benn soxna, bokk na ci sart yi tax mën a yor ñaari soxna mooy maandu. maanaam yàlla bu muy wax ni takkal ñaari soxna, fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa, ba mu koy wax mooy bi sarti al adl. boo fekkente ni mënoo nekk ku maandu nga yem ci benn. kon bokk na ci yi nga xamante ne daf koy feeñee tooñ ay doom muy tooñ seen yaay, abandonné ko, bàyyi ko, wan ko ginnaaw. maanaam parce que jigéen bu fekkee yow yaa ko takk indi ko ci kër, maanaam fala tazaruha kal mu'allaqa, maanaam bu ko fa bàyyi mu mel ni bokkul ci kër gi, moom bokkut ak njabootam bokkul. loolu dafay togg ci gone yi nga xamante ne ñu ngi teg gis loolu mbañeel ak vengeance boo xamante ni moo xam tey la moo xam suba la, dinañ ko venger wu ci seen doomi baay yooyu. te it bis bu ñu màggee kenn mënut a fexe ba ñoom ak seen diggante seen doomi baay yooyu neex, te fekk seen baay moo ko ji ci ñoom. te mu ngi tàmbalee ci li nga xamante ni moom moo di jeng gi nga xam ni seen waajur jengoon na ko jëm ci yenn soxna waleef ñi nga xam ni ñoom ñooy yeneen soxna ca des. kon daal li war mooy relation diggante waajur ak doom mu nekk relation bu dëgër, bu sax, boo xam dañ koy tënk ci ay jikko, ay principe l'islam, ngir ëllëg baay bi mën a am kàddu ci ay doomam. parce que bari na ko amul kàddu ci sa njaboot, fekk na la nga waroon def ci ñoom moom nga defal ci ñoom ba ñu yëg ko, ñoom ñuy tàmbali révolté wu ci sa kaw. waaye tamit nga profité ci ba ñuy nekk xale, yar ci ñoom jikko, yar ci ñoom ab yar, ndax xale dañ koy jur mu ñëw nekk feuille blanche. kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. du xam dara, kon nu mu mel rek yow am nga ci part de responsabilité. kon nag yow yaa ko war a yar, di ko xacc, di ko defar, di ko jubbanti ba mu doon kilifa ëllëg guñ naan ku la yar. parce que boo déggee arab di wax naan ij'al man ra'ak yad'u liman rabbaak, fexeel ba ku la gis ñaanal ki la yar. waaw diw mi xaw ma ku ko yar, waaye ka ko yar fayewu ko. parce que même yow ab sa xaalis sax bi nga yor muy sa ndey julo, di sa boppi alal, di sa xaalis bi ngay commerce, doo ci fo doo ci caaxaan. bis ba ne yaa ngi bëgg du wàññeeku, mais yaa ngi bëgg bénéfice bi di maanaam yokk. rasu malik waladuk, rasu malik waladuk, maanaam sa ndey julo mooy sa doom, ci yaram, ci jàngam, ci ay jikkoom ak defaroom. ëllëg bu nit ñi investir seen alal ci àdduna, ci commerce, ci wàllu industrie, ci nangam ak nangam, nga yow nga jël sa alal investir ko ci doom yi nga jur, su ëllëgee maanaam luñ la rawe woon da nga leen rawe fu këm. waaye nag bu fekkente ni sa alal ji ngay investir ci sa commerce bi, ci sa usine yi, ci sa tool yi, ñoom nga gën a bàyyi xel ci sa doom yi nga jur, ëllëgee loo am ci loola bu doom yi màggee dinañ ko yàq. kon loolu mooy relation bi nga xamante ni nit ki war na ko góorgóorlu yar ko ci diggam ak njabootam ba suñu màggee ñu amal ko njariñ. kon suñu émission bi foofu la yem tey. hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam.